jaarale fleur gi jaar wax nga nu ko wax nga nu kiiraaya mu doon sabala yàlla ki bindoon wax nga nu géej ya ko doogoon na mu ci sëmbe way nga ko e ko sopp Sidi Hadj singaari wax nga la xewoon ca teenu Zamzam Cameroon xëy sakk teen ba ngir ka ñaan yam ca joo wax nga nu ko wax nga nu abraki ñaya wax la ko merlooy ba mu jëm ca Kaaba ngir màbb ko dem la ko ca dal wax nga nu ko wax nga nu baayam Abdoulaye te kii nu soxnaam wax nga baay ba ñaami woon baay ba ko may sey ba jaxaay wax nga nu ko wax nga Rasuul kañ la juddoom wax nga ko doon wax nga ña doon ndokkeel yaayam bakkana leer ya faj way nga ko wax nga Rasuul kañ la yaay jafaatu wax nga ka ba faatu wax nga Abdoulaye ba ci alal mu doon ko wax nga Rasuul kat takkoon Khadija wax la mu jëloon ci ay gëléem ngir cane woon Khadija Maodo woy nga ko wax nga gëléem nga mu rayoon ci ciit ga jaam ya fa dikkoon ci ciit ga jaam ya fa dikkoon di fecc ngir xumbale woon ci itam ka Maodo woy nga ko kañ la ko yónni woon xur wa ko Jibril fekki woon aaya ba Jibril wàcce woon lépp jaxaay wax nga nu ko wax nga ku dem nga mu ñaan wuy jikki bindoon asamaan yonent yaag waa asamaan nañu ko teeroo way nga ko wax nga nu gàddaayu Rasuul wax nu ñu doon teeru Rasuul wax nu ñu doon wayal Rasuul ci biir Madina topp ko kooku mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax yéen waa Kédougou seen bés bi tey daa ala daw ne waaye ku sopp yeneen ci digg fay tey la du dimanche guddi altine Seydi Hadji Malick nee na guddi altine ak guddi alxamis ajjuma nee li jaam yi jëf yëpp te malaaka yi bind ko ñu ngi koy jox Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nee lu ko ci neex bàyyi lu ko ci naqari mu jéggulul xeetam tubannu alaluna jamala qamisila wa yawma lisnani fi istifari bil kiram wa salliyan ya ilahi wa ziyana ana muhammadan al-muhtar fil khidam tubannu amaluna يوم الخميس لو الدين تحت جرو لا تنتهي شكوة مني صب محمد غلي لا تنتهي شكوة مني شيخ عمر فوتي لا تنتهي شكوة مني صب الفاحم يرجي شيخ لا تنتهي شكوة مني صب محمد مالكي شيخ لا تنتهي شكوة مني